أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. mbokk yi ñuy topp ci internet bi muy ci chaîne bi ak tiktok bi ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen saa yu nekk rek, rawatina ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi ak tiktok bi. comme niñ leen koy faral di ko defalee ayu bis bu nekk, di waxtaan ak yéen ci benn sujet boo xam ne yaakaar nañ ne am na solo, te buñ ko jàngatee dana am lu ci juddoo loo xam ne njëriñ lay doon luñ mën a bokk. may fàttali rek ne ki nga xam ne mooy wax rawatina ci xam-xam, lim xam rek lay génne ak it yéeneem, waaye matal dëgg-dëgg jafe na lool, rawatina wax ci xam-xam. liñ jublu rek mooy liñ yàlla dénk as néew ci xam-xam, te mooy li nga xam ne mën nañ koo génne partager ko foofu rek la ñuy bëgg a waxee. dafa am ci mbokk yi wax ne, wala bokk ma yàgg dégg ñuy wax ne ay sarax tuur deret wala loolu dafa araam nangam ak nangam, wala du jëriñ nit dara. loolu njuumte la, ndax bul fàtte ne sarax ci boppam lislaam da ko digle, am ci loolu loo xam ne da ko farataal ci jullit bi sax. te ginnaaw ñun ci alxuraan la ñuy jàngate, buñ ko jàngatee ci alxuraan danañ ci fekk ne nekkate tuur deret lu am solo la. benn nga am ci jubluwaay yàlla fajal la sa aajo ji nga génne ko, comme émission biñ defoon ci fidya muy jot, wala benn mu am looy dàq nga def ko ngir yàlla. li ñuy bañ kay mooy di rey tudd ci leneen lu bokkut ak yàlla. loolu la alxuraan wax ne loolu moo araam, te moom la wax ne wama uhilla li gayrillahi bi. lépp loo xam ne yëkkatees nañ ko bañ koy rendi te tudduñu ci yàlla, loola lu araam la. waaye ma jëmmi rey gi tudd nga ci yàlla ba noppi lang ca jublu mooy say mbir baax wala fànq wala xeet yu deme noonu, loolu lu dagan la tey lu lay jëriñ la, te danañ ko jàngat léegi nag. loolu nag dañ ciy jël benn misaal bi nga xam ne suñ boroom mi ngi koy jàngale ci suratul baqara, muy saar bi nga xam ne moo gën a gudd ci alxuraanul karim, te aaya ba gën a gudd ci alxuraanul karim nekk ca laaya ba gën a gën, wala afdalul aaya fil quran ayatul kursi ni ko xadis yu bare indee nekk ca. xam nga ni yonent yàlla Muusa la ëpp ci téere bi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, booy xaaj téere bi daanaka sulus ñetteel bi 1/3 bi daanaka ci yonent yàlla Muusa lay wax ak aw nitam, muy waa bani Israil. daanaka bàyyi lu leen dara, ndax seenu dëgër bopp giñ dëgër bopp ak doy waar giñ doy waar. bul fàtte ne bani Israil nag mooy Yaqub alayhi salaam. xam nga baatub iilu ci ibra mooy Allah, mooy yàlla. moo tax ngay dégg ñu naan jibrilu jaamub yàlla bi, wala mikailu wala azrailu wala israfilu. loolu ci ibra la, ilu ci ibra mooy yàlla. ibra nag ak arab bu njëkkoon ñoo bokk cosaan, ndax ñoom ñaar ñëpp seen maam mooy Seydina Ibrahim. waaw bul fàtte ne Yaqub moo jur yonent yàlla Yusuf, Yaqub Isxaaq moo ko jur, Isxaaq Ibrahim moo ko jur.
waaye baatub Israil moom lañ koy dàkkantale, xëy na beneen xissa mu yaatu lay doon. ci jamonoy yonent yàlla Muusa alayhi salaam, alxuraan dañoo nettali benn xissa boo xam ne dafa amoon ku ñu rey, boroom mu bare woon xaalis lool, ñu rey ko. biñ ko reyee nag ay mbokkam di ko jiiñante ba coow li yëngu lool, wax dëkk bépp di ci wax te mënuñoo xam ki ko rey. biñ demee ba sonn ca loola, ñu ñëw ci yonent yàlla Muusa na ko léegi ñaanal ñu suñ boroom, wala ñaanal sa boroom mu xamal la ana ki rey suñ mbokk mi bari alal. bi yonent yàlla Muusa ñaane boroom bi subhaanahu wa taala, yàlla ne ko nañ rey aw nag, xaalis bahu baqaratan. bi leen yonent yàlla Muusa waxe loolu, muy aw nit ñu doy waar. mu ne waa yow Muusa, ñu ne ko yow Muusa, ci déggin yow xanaa dañuy fontoo, wax ñu ki rey suñ mbokk mi nga ni rey leen aw nag saraxe ko. Muusa ne leen a'uuzu billahi an akuna min al jahilin, waaw maanaam maa ngi muslu ci yàlla ci ma egg foofu ci ak réer di waxal yàlla ci loo xam ne du dëgg. noonu ñu waxaat ko ne ci noonu nag di war ñu weranteeg Muusa ba ci àgg, ñu ne ko waaw léegi baax na, léegi aw nag rek loolu du doy, dañuy wax ud'u lana rabbaka yubayyin lana maa hiya, dangay ñaan sa boroom mu wax ñu nag wi nagu lum doon. xam nga nit ñu doy waar lañ. bam leen waxee yàlla bam leen waxee ne ut leen nag rek ngeen rey ko, booba bu ñu wutoon nag rey ko rek loolu dana doy, waaye seenug dëgër bopp ak seenug doy waar ak seenug compliqué moo leen di yóbbi coono bi yëpp. ñu ne ko léegi waxal ñaanaatal sa boroom mu wax ñu léegi nag woowu nag, parce que nag rek dafa bari, dañu leeral nag wi ndax nag wu màggat lay doon, wala nag wu ndaw lay doon, wala nag wu digg doom, wala daal wu góor ak wu jigéen daal. noonu daal moom il faut nga ñaanaat mu leer ñu suñ bopp ñun. Muusa ne leen waa baax na. bi Muusa ñaanaat boroomam, mu ne ko léegi nag woowee la faridun wala bikrun awaanun bayna zalika, lu jiitu loolu sax ci seenu dàgg sant gi wax na laajoon nañ Muusa alayhi salaam ne ko sax ban couleur la, mu ne leen safraun faqi'un lawnuha tasurru nazirin. loolu doyu leen, ñu laajal ko ne ko dañuy wax nag wu mag lay doon wala mu ndaw. mu laajal boroom Muusa ne leen seen boroom nee na nag wu digg doomu lay doon, du màggat, du nekk nag wu ndaw. ñu dellu ak seenug dëgër bopp ak seenug doy waar, ñu laaj ko nag woowu dëgg-dëgg nag na war a mel dëgg-dëgg, ndax nag wooyu liggéey la wala déet. ginnaaw ñoom dañoo compliqué rek, yàlla gën leen a compliqué seeni mbir. suñ boroom daanaka noonu lay doxee, moom bu la yombaloo mu teg la loo xam ne lu métti lay doon, ndax yaa ko bëgg a tegoo. mu ne leen nag wi day du nag woo xam ne mas naa bay wala ñu koy liggéeyloo. nag woowu daal nag wu mës a bay lay doon, ak nag woo xam ne kenn mësu koo liggéeyloo.
léegi indil nañ seen bopp sarax bu jafe-jafe boo xam ne danañ wër ba sonn ba lañ koo gis. fekk boobu ci kiimaanu borom bi subhaanahu wa taala ak ndimbalam amoon na xale bopp moom ndeyam baayam ku ñàkk la woon, wala sax am na ñu waxoon ne baayam borom alal la woon, waaye nag dafa tabe mënoon a joxe bam joxe alalam jépp ci yàlla bam dese ko aw nag. wenn nag woowee la bàyyil doomam ak soxnaam si. yaay ji nag ne ko ginnaaw sa baay yow wenn nag bii la fi bàyyil bu mu yàgg mukk ba nga jaay ko, dee koy toppatoo bu ko defee ñuy ratt ci meew mi di naan. bu ñu wëree wër dëkk bépp gisuñu ko nagu mel noonu lu dul nag woowee nga xam ne moom la xale bi yor, moom képp moo ci yor nag woo. te jamono jooju mooy ki nga xam ne moo gën a ñàkk ci waa bani Israil, ndax baayam bàyyilu ko dara lu dul nag woowee. te màndarga yi leen borom bi subhaanahu wa taala waxoon lépp ci nag woowu la daje. bi ñu ñëwee ne ko dañoo bëgg nga jaay ñu sa nag wi, mu leen xaar leen ma laaj ko sama yaay. biñ ko laajee yaayam na leen nag wi jaayut lu dul nim toll ci ay kilo ngeen jox ma ko ci wurus. ñu ne ko loolu day duñ ko man. mun leen kon buñ ko reyee li mën a ëmb der bi ci wurus. ñu ne ko waaw baax na. bu ko defee ñu dajale wurus wañ am wépp ñu waa bani Israil jox ko ñu rey nag wa. am nañu wax ne bañ reyee nag wa yax gala Musaa jël dóor ko ci ki faatu. am nañu wax ne làmmiñ wala jël dóor ko ci ku faatu. am nañu wax ne geen bala jël. almuhim am na lum jël ci nag wi laal ko ca ko faatu mu jug. Musaa ne ko kan moo la rey? mu ne ko sama goro bi nga xam ne moom laa mayoon sama doom ji defal ko lépp, moo ma yàkkamti ba ray ma bëgg jël sama alal. muy kiimaan goo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala mënoon naa tëb rek wax Musaa ne ko diwa ko rey. mënoon naa tëb rek wax Musaa ne ko demal boo ko woowee mun a ñokkit jug wax la nga bëgg. waaye suñ boroom day jàngale foofu nga ne lal sarax mu jaare ko ci aw nag wu ñu rey saraxe ko. kon loolu loo ciy dégg mooy nekkate tuur deret lu am solo la, lu mën a teggi lu baree bari la, lu mën a ñoddit lu baree bari la. soo ko defee na nga ko war a defee. bu dee jëmmi nag mag ñi daanañ ko tàmm, rawatina kilifa yi di ko génne at mu nekk wala juróom benn weer yu nekk wala sax weer wu nekk ñu génne ko saraxe ko. ndax nag boo koy xool noon gi 50 la, keef gi 20 moom muy kun. ndax moom ñaare boo ko dee faral di ko saraxe li muy indi dafay rëy, li muy fanqay tamit dafa rëy. am na ci ñooñ dañu tegtalam dañ lay wax ne sa limi at boo reyee nag wi nga koy def ay saam. moom it lu baax la di lu mën a woyofal gàllankoor doomu aadama ak di ko teggi. boo ko defee sa limi at ci ay saam nga génne saraxe ko, moom it lu am solo la, sarax bu am doole la. kon mbokk yi sarax tuur deret nekkate lu am njariñ la, te nekkate
alxuraan tudd na ko ci yoon yu baree bare ba sax yonent yàlla Ibrahim xissa boobu jàll na ci fidiya nga xam ne la alxuraan wax ne wa fadaynaahu bi zibin azim kon xar moomee moo wotti ruuxu Seydina Ismail kon loolu lañu tudd ak jot ak ruux kon nag di ko saraxe dafa am solo lool ci ñi ko man ak it tegtal yi ma la ci baaxe léegi nga koy bàyyi xel bu baax a baax kenn du ko faral di ko def di ñàkk kenn du ko faral di koy def comme ni ma la ko waxee sa wërsëg di tëju mukk mu koy kanam ngay jëm waaye doo dellu ginnaaw am na sax kilifa gu mag buñ ko xamee fii xam ne macha allah ak it barab yi nga xam ne fa lañ koy ëpp di ko defee di ko rey di ko saraxe ak i bernde nit ñi di ko jëfandikoo barab yooyee kanam rek lay jëm waaye du dellu ginnaaw te loolu loo mën a duut baaraam la di ko gis kon di jëmmi saraxe nag loolu dafa am solo léeg-léeg nag nga wax ko nit mu rëy lool ci moom wala mu yaakaar ne leneen la fekk booba rawatina ñaare ku dugg xalwa moom ñaare am na ci yenn mbir yoo xam ne ci ëpp tegtal biñ lay jox mooy nga génn nag saraxe ko su ko defee nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax am na dafa masa am xam naa xeeti misaal la rek waaye nag dafa yanu maanaa benn waaye dafa masa yor ay nag yu bare bare jaarale ko ci kaw tali bi am nag mu dox ba ci yàgg daal di tëdd bañu jug gaa yi yëkkati mu bañ am waa ji taxawe nee na ko xaaral léegi ma wax ak moom mu jug waaye bi mu demee ba toll ci nopp yi ne ko cheikh baa ngi ñëw rek nag wi daal na ñokkit jug yaakaar naa cheikh bi moom nag yi xam nañ ko moom nag yi xam nañ ko bu baax xam na fi muy jaar ak ñoom bu baax a baax mu daal na ñokkit jug muy lu doy waar kon mbokk yi di ab tënk la woon rek ñu doon bëgg a indi ci sarax ak it ñu xam ne lu am solo la rawatina di saraxe yenn sarax yu mag yi ndax mbir mu nekk rek dafa am lu koy ñoddi mbir mu nekk ñaan loo gis rek dafa am lu koy jam dafa am lu koy jam maanaam lu mën a rey am picc mënta rey xar mënta rey nag lu ci nekk rek dafa am lu ko war a jam daaneel ko ñaani tamit noonu la mel sarax tamit noonu la mel ci aajo yi noonu la mel am na yenn soxla yoo xam ne boo ñaane ba suñ borom wan la lam lay wan sarax bam lay wan pour nga génn ko day toll ne aajo boobu na mu toll loolu dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñi ngi delluwaat di jégalu bu baax ci kàddu yi bu ci njuumte amee xam ne suñu gàttu àll bi la rek waaye du suñu jublu di jégaluwaat bu baax mbokk yi di wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullah